أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki majalis xamsa diine ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàccuwaayam di nuyu mboolem ñi ne ci barab bi ñu nekk ci numéro 1 bi ak numéro 2 bi wala sax daa mel ni léegi boole nañ kii mu doon benn groupe dafa mel ni léegi ñëpp a ngi ci 1 bi sax ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sëñ Mor Gueye Touba ak docteur Ahmad ak mboolem daal ñu ne ci barab bi mu ngi teg yooyu seen loxo ñoom ñaar ñu wasaaral ñu seen mbokk Alioune Bari ñoo dikkaat ci waxtaan wiñ fi war a amal jëm ci wàllum tamxarit mawdu ak ñuy waxtaane mooy wàllum tamxarit la cay sunna ak la cay bidaa ak ya ca sax ak ya nga xam ne wax nañ ko ci te saxut tey suñu waxtaan ci loolu la jëm dafa mel ni am na mbokk yi doon wax war nañ amal waxtaan wu jëm ci maktal imam Hussein ak ay manaqibam ak ma jara baynahu wa bayna Yazid wala ak Ubaydullah ibn Ziyad ak yi ñuy demee waaye yooyu dañuy fàttali mbokk yi rek defoon nañ ci ay waxtaan yu yaatu lool yoo xam ne bu ci nekk rek war na mat 1 heure de temps yi tegal ci beneen groupe lien bi nag mu ngi YouTube ku dem ci Xamle TV ak ci yeneen groupe yi ak ci yeneen seen yi mën na am nga fekk ko fa xam naa dañu envoyé lien yi incha allah dañ ko envoyé admin yi ñu dugal ko comme ça mbokk yi ku ci yittewoo waxtaan yooyu boo demee di nga ko déglu defoon nañ ci ay waxtaan yi jëm ci Karbala yi jëm ci diggante Hussein ak Yazid yi jëm ci nam bàyyee ko Medina dem Makka nam bàyyee ko Makka daal di wutali ca Iraq ak nañ ko fa faati ak ñoom àndal ak ginnaaw ga ya ca xew yépp defoon nañ ci ay ñetti waxtaan yoo xam ne ba ci imam Aliin sax defoon nañ ci moom waxtaan yoo xam ne ci yooyu la jëm kon du aajo wa ñu koy defaat lien yi insha allah dinañ ko envoyé mbokk yi ñu tàbbal ko fi kon mbokk yi tey dañuy dugg mubasharatan suñu mawdu moo xam ne mu ngi jëm ci wàllum tamxarit ala kulli haal qabla kulli zalik li ñuy njëkk a def rek mooy waxtaan ci wàllum atum jullit ni ku ne xam ne ni at mi dugg nañ ci ay bés yi weesu ci bés yi weesu li ci mel ni samedi ci ñenn ñi ak dimanche kon atum jullit ñi moom dugg nañ ci ala kulli haal ñu ngi ci 1444 kon loolu day baax jullit bu nekk xam ko beneen bi it day baax jullit bi xam atu jullit ñi ndax lan at mi mu ngi am ci njàmbaarteg as-salafu saalih muy saxaaba yi ci njiital Seydina Omar ibn al-Khattab ñoom ñoo taxawal at mi sos ko nga xam ne ci benn lettre bu mu bindoon Abu Musa al-Ash'ari ne ko lettre bi de da nga ci def weer muy weeru Sha'ban wala nga def ci maanaam di nga ci def turu weer waaye at mi dama dul xam ban at lay tombel dinaa xam turu weer wi waaye duma xam turu at mi te loolu dafay xaw a indi benn fawda léegi nag ci la Seydina Omar waxtaan ak xelam waxtaan ak magi saxaaba yi ñu daal di sos at mi nga xam ne mooy atum jullit ni bu njëkk waxtaanoon nañ nee nañ ko def ci gan ak jamono yenent bi ci juddu yenent bi ñu ne comme que juddu yenent bi am na wuute te gàddaay gi amul wuute indi nañ gaaral nañ ko ay mbir yu bëri waaye ginnaaw ga la waxtaan ak Seydina Ali ak Seydina Ousmane ñu ne daal nañ ko def ci gàddaay gi loolu moo tax ñu tuddee at mi sanatu hijriya comme ni suñu mbokk nasaraan yi amee milaadi nga xam ne ci juddu yonent Yàlla Iisaa lañ ko sos almuhim mooy jullit dafa war a xam weer yi ak at yi léeg-léeg nga gis ci jullit bu sàggal lool turu weer yi sax ñu ngi koy waxee turu weeru olof yi sax du ko xam waaye waxuma la nag bis yeggee ci aju lu tax ñu war ko xam mooy dafa am suñuy jaamu yàlla yu ci tënku yu baree bari yoo xam ne jaamu yàlla ay saxriya la yoo xam ne sanatiya la yoo xam ne ayaamiya la maanaam ay jaamu yàlla yoo xam ne ci bés yi lu ci mel ni woor
ñetti fan ci ayaamu biir loolu ci weeru olof nga ko mën a xamee. lu ci mel ni jigéen guy tënj kuy iddaw ak yi ñu demee yooyu ci bis yi la. lu ci mel ni weeru koor weeru tabaski ak yeneen yooyu ci weer yi la nga xam ne at ba at lay ñëw. yooyu dafay baax jullit bi xam atam at bi nga xam ne mooy atub jullit ñi ngir mu mën a ràññaate bis yooyu ak xeetu jaamu yàlla yooyu. ndax lan dafa say jaamu yàlla da cee tënku moo tax ëpp na jullit di ko sàggane. léegi ku xool téléphone yi sax yomb naa xam ndax léegi am na téléphone yoo xam ne dañ lay indil xeetu calendrier yi nga xam ne moom nga bëgg sélectionné yi dañ la may ñaar yoo xam ne di nga ko affiché bu ko defee boo góorgóorloo nga affiché ñaari calendrier yi nga xam ne mooy bu nasaraan si ak bu jullit ñi nga affiché ñaar yëpp ci sa téléphone su ko defee di nga xam fu atum jullit ñi toll ak fu seen jour yi toll. léeg-léeg nag rawante bi muy rawante ak comme que Sénégal fii léeg-léeg dañuy wute si weer weeg yooyu ay benn fan lay doon ñaari fan mais di nga ciy jaaree xam lu bëree bëri ci atum jullit ñi. kon loolu day yell jullit bi xam ko. beneen bi mooy mbokk yi tey suñu waxtaan day jëm ci tamxarit yañ ca sos te bokk ci ak ya nga xam ne moo ci dagan ci ahlu sunna wal jamaa. léeg-léeg nga gis ci ay téere ay mbir yu baree bari yoo xam ne dañ koy lim di wax ni day baax wala yell na wala lii lañ war a def ci wàllum tamxarit. yooyu nag am na ci yoo xam ne yu sax la ci islaam yu sax la ci sunna yoo xam ne am na ay delluwaay yu wér yoo xam ne boo delloo di ko ci fekk. waaye bari na ci yoo xam ne aslan saxut wérut saxut ni boo delloo ci masaadir yi nga xam ne moom mooy delluwaay ahlu sunna rawatina ci suñuy téere yi nga xam ne mooy téere ahadis yi doo ko ci fekk. yooyu nag am na sax waaju fi sadd ab bayit di xamal nit ñi yañ ca war a def. waaye mbokk yi damaa bëgg ñu jiital ab insaaf jiital adala waxtaan ci xam-xam ñu bañ a waxtaan ci parti wala parparloo. ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne boroom xam-xam bi nga xam ne delluwaayam la ci wàllum diine am na lam saxal yooyu mu saxal nag boo ci weddee benn rek day mel ni da ngaa dajji waxu boroom xam-xam boobu fekk dajji waxu boroom xam-xam boobu waaye boroom xam-xam boobu fa muy dellu ak fa ngay dellu benn la. amaat na nga gis loo xam ne wuti na ak moom la mu gis su ko defee nga daal di wax li nga xam ne moom nga gis léegi nag yow loolu ngay wax du say wax waaye ay waxi boroom xam-xam la yoo xam ne ñoo la fi jiitu. kon du dajji waxu kenn wala weddi kenn moo ñu tax a jóg. beneen bi li ci mat a leeral mooy wuti nañ ak ñi nga xam ne dañuy dajji mbir yi dajjiwuñ ko ala sabili xam-xam maanaam dajjiwuñ ko naqduwuñ ko naqdu ilmiyan dajjiwuñ ko ngir xam-xam waaye dañ koy dajji ngir lan dañoo noonu ak ay sufiyanke te gis nañ sufiyanke yi bind li ci seen téere xaaral ñëw dajji ko dajji woo xam ne day metti lool. te loolu ñun du ñu demee mën xëj boobu du ñu ko demee déedéet lépp lu ñuy wax rek day doon waxu yàlla ak waxu yonent bi waaye du doon wax yi dañoo noonoo benn taifa ci jullit ñi tax na bu ñu saxalee dara ñu war ko mën a dajji di ko dajji bu metti boo xam ne comme que ab sufiyanke moo ko saxal rek xaaral ma dajji ko wala ab wahabi moo ko saxal rek xaaral ma dajji ko déedéet dañ koy dajji teg ko ci xam-xam. loolu it li ci mat a leeral la. ñaareelu point bi ñu bëgg a leeral mooy te sax na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ci tamxarit bu ci jiitu mooy koor. loolu moom am na ay ahadis yu wér yoo xam ne ñëw na ci donte ni boo demee ci côté bee nga xam ne ñooy wàllum chia ñoom saxaluñu loolu waaye ñun ñu ngi waxtaan ci ahlu sunna wal jamaa seeni pas-pas ak seeni delluwaay. koor lu sax la te lu ñu war a def la ci wàllum ci bisu tamxarit wala lu jiitu bés bi wala la ca topp. liñ ci njëkk a leeral mooy boo demee ci saxiixul Buxaari yi ak ci yeneen sunan yi nga xam ne ñu ngi koy faral joxe si xaw si te ñu fekk ay ahadis yoo xam ne lay saxal koor lu am la ci li ñu war a def la ci bisu tamxarit ñu indi lu tax ñu koy def ak nan la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee kon loolu lu am la. am na benn xadis boo xam ne imaam Ahmad ak Muslim ak Abu Daawud solo nañ ko nga xam ne dañoo laaj Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ayu salaat afdal ba'da al maktuba mu ne as-salaat fi jawfi al-layl ginnaaw ga ñu ne ko ayu siyaam afdal ba'da ramadan mu ne shahrullahi allazi tad'unahu al muharram dañ ko laaj yan julli ñoo gën ci
julli ginnaaw julli farata mu ne julli xaajub guddi. bépp julli bu ñuy def muy ay nawaafil ci wàllum julli bu ci gën ginnaaw farata yi mooy julli ci xaajub guddi, mooy julli guddi nawaafilul lay bokk na ci yi gën. ñu ne ko ban koor moo gën ginnaaw weeru koor mu ne weeru yàlla bi nga xam ne yeneen koy woowee al muharram nga xam ne bokk na ci arbaat ashhurul hurum muy shahrullahi al muharram, shahrullahi allazi tad'unahu al muharram. xadis bi mu ngi ci sunan, mu ngi ci musnad Ahmad ak Muslim ak Abu Daawud. am na beneen xadis boo xam ne Muawiya ibn Abi Sufyan moo ko solo mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na inna haadha yawma ashura wa lam yuktab alaykum siyaamuhu wa ana saa'imun faman shaa saama wa man shaa falyuftir. mu ne lii bés bi nga xam ne moom la ñuy wax bésu ashura du fukkeelu fan ci weeru tamxarit farataaluñ ci yéen pour ngeen woor ko, maanaam woor ko du farata, du par force. man nag dinaa koy woor, ku mu neex ci yéen na ko woor, ku mu neexut it mën nga bañ a woor. xadis bi mu ngi ci Sahihul Buxaari ak Muslim. kon lii day wane ni woor weeru bésu tamxarit dagan na, waaye nekkut lu war loo xam ne boo ko deful da ngay am bàkkaar. lii day tegtale woor bésu tamxarit. ala kulli xaal ñu jàll. am na beneen xadis boo xam ne suñu yaa Aïcha moo ko solo. xadis bi nag am na tuuti leeral liñ ci war a def, ndax am na ay lënt yoo xam ne ku teewlu bu baax rek tem nga jàpp ni mu ngi ci, fekk amaan na ñàkk teewlu la. te day xaw a def tanaaqud ak beneen xadis bi nga xam ne dina ñëw ci kanam. xadis bi suñu yaa Aïcha nee na kaana yawma ashura yawman tasumuhu quraysh fi ljahiliya wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasumuhu fa lamma qadima almadina saamahu wa amara annas bi siyaamihi fa lamma furida ramadana qaala man shaa saamahu wa man shaa tarakahu. suñu yaa Aïcha nee na bésu ashura de fukkeelu fan ci weeru tamxarit muy bésu tamxarit nee na bés la boo xam ne waa Quraysh daan nañ ko woor ci jamonoy jaahiliya, mooy li jiitu lislaam. mu ne waaye ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee Medina, ba mu ñëwee Medina mu daal di koy woor. Yonent bi daan na ko woor ànd ak waa Màkka. ba mu ñëwee Medina mu daal di koy woor, waaye mu digal nit ñi bañ farataalee Ramadan, mooy li jiitu ñuy farataal weeru koor, mu digal nit ñi ginnaaw farataal nañu weeru koor, léegi de bésu Ashura ku mu neex nga woor ko, ku mu neexut it nga bañ koo woor. kon lii da nga ciy déggee ni Yonent bi daan na ko woor ca Màkka, waaye ba mu ñëwee Medina tombeeg ni farataal weeru koor ci ñaareelu at mi ci la waxee bés biñ doon woor di bésu tamxarit léegi de nekkatul, jaratul ñu koy woor. kon day mel ni dañ ko doon woor, waaye mu ne léegi buñ ko woor, ku mu neex daal na ko woor, ku mu neexut bul ko woor, nekkatul waajib. lii mooy riwaaya suñu yaa Aïcha. moom saxal na ni daan nañ ko woor ca Màkka, mu dellu wëlbatikuwaat xamal ne ba Yonent bi ñëwee Medina ñu farataal weeru koor, ci la ne ku mu neex na nga woor, ku mu soob nga bañ a woor. xadis Ibnu Abbas nag dafa ne qadima nabi sallallahu alayhi wa sallam al madina fara al yahud tasumu ashura fa qaala ma haadha qaalu yawmun salihun najja allah fihi musa wa bani israil min aduwwihim fa saamahu musa fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ana ahaqqu bi musa minkum fa saamahu wa amara bi siyaamihi. xadis Ibnu Abbas bi dafa ne Yonent ba mu ñëwee Medina dafa fekk waa Medina di woor bésu tamxarit. mu laaj leen yahuutu Medina yi di woor bésu tamxarit, mu laaj leen lan moo tax ngeen di woor bés bi. ñu ne bés bi de bés bu baax la, ndax ci la yàlla musale Yonent yàlla Muusa ci ak banu Israël, ci la leen yàlla musalee ci Firawna, ci la labal Firawna, comme ni ko sëñ bi indee ci Masaalikul Jinaan nga xam ne nee na ci bés bi ci la Yonent bi alayhi salaatu wa ci la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala musal Yonent yàlla Muusa, ci la labal Firawna. Yonent bi ne leen ana ahaqqu bi Muusa minkum, man kat maa leen gën a yey ci Muusa, kon man dinaa ko woor. ci la Yonent bi continuer di woor bésu Ashura. léegi su ko defee beneen xadis Ibn Abbas ba tey boo xam ne dafa wax ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee Medina dafa fekk beneen riwaaya, mu ne ba mu ñëwee Medina, riwaaya bi Ahmad ak Muslim ñoo ko indi, dafa fekk yahuudi di màggal bésu tamxarit. léegi nag ba Yonent bi ñëwee
ba mu wooree bésu tamxarit mu digal nit ñi nañ ko woor am ñu ko ne innahu yawmun tu'azzimu al-yahud wa nasara bés bii ñuy woor di bésu fukkeelu fan bi ci tamxarit yahudi ak nasaraan yi dañ koy woor di ko màggal. yeneen bi nag bëgg a wuuteeg yahudi ak nasaraan yi mu ne leen kon fa ida kaana al aamul muqbil insha allah sumna al yawmu taasi mu ne kon at mi di ñëw dinaa woor bésu juróom-ñeenteel bi pour wuuteeg ñoom comme que ñoom bésu fukkeel bi rek la ñuy wuute ndax yeneen bi daan na xërtal li ñi ci ñuy wuutee yahudi ak nasaraan yi ci lu mu mën a doon ñu wuuteeg ñoom. léegi nag mu ne comme que ñoom dañuy woor bésu fukkeel bi te bésu fukkeel bi rek la ñuy woor at mi di ñëw nañu woor bésu juróom-ñeenteel bi. bu ñu wooree bésu juróom-ñeenteel bi su ko defee ñun dañuy woor bésu juróom-ñeenteel woor bésu fukkeel am na beneen riwaaya bu indi ñu woor bésu fukkeel bi ak benn moo tax mu ne iza kaana al aamul muqbil insha allah sumna yawma taasi nee nañ nag balaa at moom di dellu si ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di dellu ci rafiqul aala xadis bi muslim ak abu daawud ñoo ko solo léegi su ko defee boo déggee xadis yi da ngay xaw a gis benn lu mel ni tanaaqul bu ci am bii day saxal ni yenente bi daan na ko woor bii di saxal ni Medina la ko tàmbalee woor bii di saxal ni nekk na Medina ba ci at mu mujj mi mu koy doog a woor waaye foofu leeral li ñu fay def rek mooy duñ ne tanaaqul da ci am waaye li ñu lay leeralal mooy xadis bi saxal ni yenente bi daan na ko woor ca Màkka boobu day wane yenente bi daan na ko woor waaye jubluwu ci màggal bés bi nga xam ne ci la yenente yàlla Muusa muccee woon ci Firawna ak bani Israil waaye daf ko doon woor rek ta'abbudan lillah daf ko doon woor ngir jaamoo ko yàlla koor googu ci la continuer di woor ba ni mu àggee Medina suñu borom farataal weeru Ramadan mu nekk farata te koor gee nekk doon farata mu leen di leeralal ni koor gee ma doon woor ba am ñu ma ciy topp na ngeen xam ne du farata waaye koor gi suñu borom farataal si ñoom muy shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an nga xam ne mu ngi ci suratu Baqara ba ila axiril aaya bii mooy farata tayib foofu daal di féete boor ñu jékki-jékki seetlu ni yahud yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Medina ñoom ñu ngi woor bés bi comme que ñu ngi woor bés bi nag kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj leen ñoom lan lañ jublu ci seen koor gi ndax moom daan na ko woor waaye seen jubluwaay moom ak jubluwaayam bokkul ñoom nag ñi xamal ko ni bés bi ci la yàlla musalee woon yonent yàlla Muusa ci Firawna ci la labal Firawna musal yonent yàlla Muusa ak bani Israil moo tax ñuy fàttali ko bés bi di ko màggal moom it mu ñëwaat la même chose continuer kooram nga mu doon woor jublu ci ba tey màggal bés bi jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala xalaas kon fii da ngay gis ni problème amu fi daan na ko woor nekkul Medina la ko tàmbalee woor waaye jublu ci màggal ak wuute ak yahud yi ndax nee na dinaa woor bésu juróom-ñeenteel bi ci at bi di ñëw kon da ngay gis ni ba léegi mu ngi continuer di woor bés bi waaye ñaari jubluwaay yi dañoo bokkut xadis yi loolu la ñuy jàngale moo tax boo boolee xadis yi da ngay daal di xam li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def léegi nag lii dafa tax xadis yi wuute bi ñu wuute dafa tax ñenn ñi naan li nga xam ne moom ngeen saxal ni mooy lu gën a wér ci bésu tamxarit sax dafa am ay wuute yi ci nekk fekk jubluwuñ ci loolu léegi nag borom xam-xam yi dañoo xaaj woor bésu tamxarit ci ñetti maratib martabul ula mooy woor ñetti fan muy lan muy at-taasi wal ashir wal haadi ashar mooy woor bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel ak benn martaba saani bi mooy woor bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi martaba saalis muy martaba ñetteel bi mooy woor bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel bi donc comme ni ko yeneen bi daan defee te yahud yi daan ko defee noonu ñetti maraati bi ñoom ñoo am ci woor bésu tamxarit tey léegi ñu jàll kantaan ak yeneen mbir yi nga xam ne wax nañ ko ci nga xam ne daanaka indi nañ ci yu baree bari boo demee ci majmuatul fatawa bu ibnu taymiya ci bunt bi nga xam ne mooy kitaabu siyaam ci page 299 laaj nañ ko yu mel nii ñi laaj ko ci li nga xam ne moom moo rot ci yi ñuy wax ci bisu tamxarit lu ci mel ni al kuxlu wal i'tisaal wal xinna wal musaafaha wa tabxi xubub wa izhaari zuhur wa gayri zalik lu mel ni tusngalu sangu watu xolli say wee togg ay cere ak yeneen aadaat yoo xam ne sa sénégalais yokk nañ ko ci ñu laaj ko lii ndax am na dalil bu wér ci sunna wala ci ahadis yi wér moom nag yii yëpp dafa dàkk yëpp ba mu des koor nee na koor gi rek moo ci sax te effectivement koor bi moo ci li nga xam ne moom moo am dalil bu wér bu sax waaye nag yaatal
maanaam leel sa njaboot mel ni cere yi ñuy togg yaatal ko maanaam def ko reer wu yaatu leel ci say njaboot loolu am na xadis yi ci ñëw waaye xadis yooyu ay xadis daifa la tey rek gis naa benn mbokk moo xam ne ci télé bi mu ne dara wéru ci lu dul koor xadis bi nag li tax mu nekk xadis daifa dafa am ci benn turuq boo xam ne ñëw na ci turuq boobu mu ñëw nag ki ko riwaaya moom la ñuy wax Sufyaan ibnu Uyayna mu jëlee ko ci Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Muntashir kooku jëlee ko ci baayam te Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Muntashir mi ci waa Kuufa la bokkoon te dañ koo jam borom xam-xam yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum jarh wa ta'dil dañ koo jam ay jam yu bir sax moo tax xadis bi ñu ko jël waaye boo demee ci benn téere bi nga xam ne moom la ñuy wax fiqhu sunna li sax si saabiq mu ngi naan xadis bi am na ci yeneen turuq yu mu ñëw donte ni xadis bu daifa la waaye nag ida dumma baaduha ila baadin izdadat quwwatan kama qaala saxaabi moom lii la wax nee na xadis bi nag buñ jëlee yenn sanadi dóor ko ci kaw yeneen sanadi boole ko maanaam dina am ay sawaahid yoo xam ne boo boolee sawaahid yooyu noonu xadis bi dina nekk xadis bu dëgër su boobaa kon lii day daal di nekk sunna soo xam ne mais bu nekkul sunna su dëgër sax dina nekk sunna soo xam ne dina tane kon xadis bi daif la waaye nag tane na tuuti moo tax Ibn Abdul Bar nee na Ibn Abdul Bar moom ci boppam nee na muy borom xam-xam mag ci mazhab Malik wala xadis turuqun uxra kulluha daifa walakin ida dumma ba'daha ila ba'd izdadat quwwa kama qala saxaabi mu ne xadis bi ci yoon yi mu ñëw yëpp ay daanaka sanad yooyu wérut waaw yëpp daifa la waaye nag buñ boole yenn yi ci yeneen yi dina koo xaw a dëgëral tuuti kon lii moo ci xaw a tane ginnaaw koor gi lii moo ci xaw a tane te lii sax gis nga am na dof bu ci nekk yeneen dañ cey wax nag muy tusngaloog sangoog raay boppu jirim macha allah ay amal saaliha la jëf yu baax la waaye nag bu ko xaasal ci bésu Tamxarit ba mu mel ni loo xam ne farata la wala waajib la ci comme ni ko yenn téere yi indee loolu lañ ne saxut ci sunna jëmmi jëf ji nag lu baax la il faut ñu préciser di leeral ndax mbokk yi dañuy gaaw a di wax ni da ngaa weddi sëriñ diw wala da ngaa nangam da ngaa dingat fekk demeewut noonu sëriñ diw moom fa muy dellu sax bu fa delloo dina gis ni mënul indi xadis boo xam ne xadis bu wér la wér na bi ñu ko waxee mooy ahlu sunna seen mustalax bi nga xam ne moom lañ tëral nga xam ne lu ci ëpp si lañ tënku doo ci indi xadis yi doo amul sax amul cosaan ci benn téere yi nga xam ne moom mooy ummahatul kutub yi nga xam ne ci moom la ñuy dellu ci wàllu xadis moo tax kon mbokk yi da nga ciy déggee ni yii ñu ciy lim di ko ci wax yépp dara saxu ci seeti ku feebar ziyaare borom xam-xam masa bopp jirim jàng suratu ixlaas junni yoon yii ñu ciy wax yépp amul xadis bu wér bu ci ñëw bu amee xadis bu wér bu ci ñëw mbokk bi ma si mën a dimbali insha allah bu ñu ko gisee rek ñu daal di def taraajo wala ñu def taraddud daal di dellu ginnaaw xam ne kat gis nañ ci xadis bu wér comme ni ko Ibn Abdul Bar waxee woon ci woor juróom benn fan ginnaaw korite nga xam ne imaam Malik dafa dàq xadis yooyu waaye Ibn Abdul Bar ba mu ñëwee gis nañ xadis yi Muslim it na ci xadis bu wér mu ne imaam Malik dafa gisu doon xadis bi gis nga lii mooy insaaf lii mooy adaala te pourtant imaam Malik sëriñam la waaye après dafa leeral masala bi mu continue di nekk sëriñam te yàqalu ko dara ci njumte gi te imaam Malik daan na def noonu borom xam-xam yu bëri noonu lañ doon def te imaam Malik sax moo ko wax ku nekk am na lu ñuy jël ci say wax am na la ñu say bàyyi kon lii du diingat wala weddi benn sëriñ wala weddi li ñu gis ci benn téere déedéet waaye cosaan la amut jëf yi nag jëmmi jëf yi lu baax la lu baax la waaye kantaa di ko xaasal ci bésu Tamxarit ba nga xam ne ñenn ñi dañuy yaakaar ne sunna la wala sunna su dëgër la wala am na ay ahadis yi ci ñëw ahadis yi ci ñëw yëpp ay ahadis daifa jiddan am na si xam ne sax amul ay ahadis am na si xam ne sax ay mawduaat la dañ ko sos rek askan la koy yonent bi waaye aslan wérul kon nag mbokk yi Tamxarit a ngi noonu bu weesoo koor gi nga xam ne da nga koy woor ci bisu Tamxarit wala ci bisu juróom-ñeenteel bi wala ci bisu fukkeel bi ak benn te bisu juróom-ñeenteel bi sax ak bisu fukkeel bi moo gën a sax te gën a wér bu weesoo lii amul leneen loo xam ne sax na ci yi nga xam ne ñu ngi koy seetlu ci réew mi segam nag yii ñu ci wax nga xam ne yu baax la moom moo saxul ci sunna muy tusngaloog sangoog jàng suratu ixlaas junni yoon ak yi ñuy demee segam yii nga xam ne ak yi ñuy baax saxul ci sunna ñu koy xaasaal ci bisu Tamxarit waxuma laa nag yeneen aadaat yoo xam ne li ci mel ni Sénégal dañ ko cee yokk
lan am na si ñoo xam dañuy jël cere gi gas këpp ko ci digg kër gi jublu ci ay mbir góor ñi nurul jigéen ñi jigéen ñi nurul góor ñi ne dañuy baaxantal dañuy taaje bon xamu ñu koy waxee yooyu moom laa asla lahu fi diin wala fi aadati saalih yooyu moom amul cosaan ci diine amul cosaan ci aada yu baax ndax yàlla rëbb na góor buy nurul jigéen wala jigéen buy nurul góor aslan loolu wéru te Sénégal da ngay gis fii sa suñu télé yi dafa mel ni dañuy promouvoir loolu di ci jaare di jàllale benn message boo xam ne ñeel lobby LGBT yi sax dañ ciy kontaan ndax damay jàpp ne message yi pour ñoom la mooy lan góor ñi di ndurul jigéen ñi jigéen ñi di ndurul góor ñi loolu moom bal benn sax adiyaan yi nga xam ne adiyaan yi fi nekkoon la diine yi fi nekkoon amul kenn koo xam ne ànd nga ci segam nag yu baax yi ñoo saxu ci sunna waxuma laa ak safaan ya kon Sénégal dañ ciy yokk doxul yooyu moom baaxul boo demee ci suñu mbokk si ay am na si ñoo xam ne ci bés bi dañ ciy wane seen nakar ba ci ñenn ñi boo seetaanee si yenn xanaa ci ñi wane ñenn ñi di tuur seen deret ndax lan liñ ci rey imam Hussein ak yeneen yooyu it bu dee ci ahlu sunna dara saxu ci wérut bal sax toroxal sa jëmm wala gaañ sa jëmm wala lottal sa jëmm yooyu it saxut wérut ci ahlu sunna kon da ciy bëri aadaat yoo xam ne dañ koo laxas ci bésu Tamxarit te wérut kon mbokk yi bu ñu mënee moytu bidaa yooyu moytu ko bu baax a baax te xam ne saxul ci lislaam lu wérut ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi diggalu ko kenn léegi nag li ñuy gën a leeral mooy am na yeneen xew-xew yu ñu ciy wax yoo xam ne ci la yàlla nangulee aadama tuubam ak yeneen xew-xew yoo xam ne ci la Yuusuf yonent yàlla Yuusuf génnee ci teen wa ci la yonent yàlla Yunus génnee ci biiru jën wa ci la yonent yàlla Yaaqub wéree ak yeneen ci la yonent yàlla Iisaa juddu yii yëpp da ngay gis ne tamit pour nga indi ci dalil bu wér boo xam ne da nga koy jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ci alquran dina jafe lool kon mbokk yi ku bëgg a noppalu daal da ngay yem ci ahadis saxiix yi nga xam ne ñëw nañ ci te wér nga yem ci yooyu te bañ a xaabaabal li ci wér mooy koor gi moom lu ci sax la lu wér la ci inda ahlu sunna xilaafan li shia loolu moom lu wér la leneen la ca xaw a jege wér te donte ni wérul à 100% mooy leer sa njaboot waaw am na si ñoo xam dañu naan ñun moom duñ soppi reer ci bésu Tamxarit d'accord ñooñu buñ ko defee amul benn wisre bu leen ciy topp waaye tamit ki ci soppi reeram it amul ci bàkkaar waaye li ñuy bañ mooy mu jël jëmmi jëf jooju wéeru ko ba yaakaar ne sunnatu mu akkad la wala yaakaar ne min fi'li nabi sallallahu alayhi wa sallam fekk aslan la loolu dañuy bañ kon xam naa asaatisa yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi incha allah ñoom mun nañ indi taw diixaat yi gën a leer yi ñu indi sax lépp lañ ci wuteeg ñun incha allah mun nañ dugg leeral ñun dinañ noté question yi noté ya nga xam ne moo ci war a moo ci jara leeral xam-xam waxtaan wi nag dañoo bëgg ñu tëral ko ci wàllu xam-xam ku ci wuteeg ñun ngir yàlla bul jiital ay sentiment bul jiital sama sëriñ bind na ko ci téeréem wala gis naa sama sëriñ wax ko déedéet jiitalal xam-xam ndax sa sëriñ téere yi ñu tudd nii nga xam ne muy sixaafu sitta wala muy sixaafu tisa téere yi nga xam ne ci la ahlu sunna di dellu ñoom ci lañ doon dellu la ca wér xam nañ ko la ca wér xam nañ yàlla nag moom mooy jaam bi léppam mat léeg-léeg am yu ko rëcc comme ni ko Ibn Abdul Bar waxee Imam Malik jàpp naa ne gisoon hadis bi waaye bu gisoon hadis bi du weddi lii mu weddi noonu rek la amee am na ci sëriñ boo xam ne mën na saxal dara ci téeréem fekk bu gisoon hadis buy dàq loolu du ko saxal kon kooku da nga koy jàppal man ndax am na yeneen ijaabiyaat yu baree bari yu mu def la ci tegu ci xam-xam daal insha allah dinañ ci def xiwaar wala niqaas waxtaan ci la ci tegul ci xam-xam ñu xam ne lii ay sentiment moo ko lal wala sànni xeer la wala ay tuumaal la ak ay kii yooyu moom duñ ci tomb amuñu jotam sax kon mbokk yi lépp lu ñu la wax ci Tamxarit ci ay xeetu jëf yu baax na waaye bu weesoo koor ak leela sa njaboot te leele di sax nee naa la xadiis yi si ñëw comme ni ko borom xam-xam waxee yu ci ëpp ay daayifa la dañoo ne rek bu ñu boole yenn sanad di dugalante ko mën na am ñi am ci xadiis bu xaw a dëgër jeex na bu weesoo koor amul leneen lu ci sax lu wér yeneen dañ cay wax yépp dañ koo sos ku ne xam ne ku ci mel ne Abu Mixnaf Luut ibn Yaxya sos na lu bëree bëri ci diine léegi dangay gis borom xam-xam buy firi alquran sax di sukkandiku ay waxi Luut ay waxi Abu Mixnaf mënut a ràññee sax lu ahlu sunna ulama ahlu sunna wax ak li nga xam ne moom la malaaxit yi wax yooyu nag dafa bëri ku mënta ràññee xadis bu wér ak bu wérul ku mënta ràññee siira bu sax taarix bu islam saxal ak bu islam saxalut lu sunna saxal ak lu sunna saxalut kooku dina jafe lool pour nga mën a tàkkatle lii nga xam ne moom la ñuy wax kon xam naa mbokk yi fii la ñuy yemale waxtaan bi insha allah lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ki doon wax la in uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqa illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah kon insha allah ñu ngi déglu question yi lu ci waaye indi rek lu soobee suñu borom dinañ ko noté
lañ la ci war a tontu ñu tontu la te waxtaan wi tamit incha allah dañ ko monté dugal ko YouTube da nga xam ne mbokk yi